monsieur le ministre Yankhoba Diattara ñu ngi lay dalal jàmm fii ci sa ëttu bopp sa ëttu wayjur sa ëttu sëriñ sa ëttu kóllëre sa ëttu soppe nga ñëw fi tey fekk fi jëmmam sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xam ni mooy ku taatu sëriñ Saliou Touré ci kaw suuf sëriñ bi wóolu ko bàyyi ko njabootu boppam ak i mbokkam waaye bàyyi ko ak taalibe yi waaye ci kóolute googu it Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo toog gitaayu Serigne Touba wóolu ko doyloo ko ni ko xool naa la biir ak biti nga doy ma dénk la Thiès ak Mouride Thiès ak région de Thiès kon ñu ngi lay dalal jàmm ci turu Serigne bi du nuyu délégation bi nga àndal madame Soxna Ndiaye ak sëñ Issakha Mbaye di leen jox seen wàccuwaay kon ñu jox la kaddu gi nga nuyu ak Serigne bi bu ñu noppee Serigne bi delloo la kaddu ñaanal la ndokkeel la ci. Serigne bi maa ngi lay nuyu di la ziara di la indil nuyoo ak ziaru sa mbokk sa wëllëre sa doom baay président Idrissa Seck président mu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax Serigne président mu ngi lay ndokkale ci bis bi di guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc di la ci masawu coono yi également di la ci ñaanal bu baax a baax nga yàgg ko teewi yàgg taxaw lu njaboot yi macha allah mais également di la ñaanal li nga naal yëpp ci kër gi muy mën naa ni yéen bu diis ndax ku xamoon suñu wéjur suñu sëriñ sëñ Saliou Touré macha allah xam taxawaayam ci Thiès ak ci njaboot yi ci taalibe yi xam ne yéen bu diis la wante macha allah comme ni ko suñu mbokk mi waxee. ci biir ak ci biti yëpp matala nga ko macha allah yàlla na taxawaay boobu gën a yàgg yàlla na gën a yàgg ñu lay sàkku ñaan président nee nañu ñaan la ngeen ñaanal réew mi ñaanal Sénégal yàlla saxal fi jàmm yàlla indi salaam ak naataange donc soxla nañ ko ci réew mi mais également di la gën a dénk rek ndax nañ wax njaboot moom du weesu njaboot taalib bi du weesu taalib njaboot la ñu woon démb taalib la ñu woon démb moom la ñu resté tey ak ëllëg dina sàkku ñaan rek di la sant bu baax a baax si sant nit mbokk yi nga xam ni ñoom lañ ko seqal suñ mbokk taalib yi nga xam ne ñoo nekk doo Thiès ñëpp nekk fi nekk sa ginnaaw wante wax dëgg yàlla rafetal nañ lépp taxawaay yi rafet na yàlla na gën a yàgg loolu daal moo doon kàddu yi rek di sant bu baax di wa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. mi ngi nuyu monsieur le ministre Yankhoba Diattara di nuyu Adja Soxna Ndiaye mi mu àndal di ko ndokkeel ci bis bi waaye it di am mbégte ci jotaay bii muy jëmm ju baax lool oyof lool waaye it di ko mën a sàmm kóllëre lool nee lii wax doomu aadama nee su ko doonooy ba noppi li tax nit ki tudd nit ndax nit mën na doon doomu aadama te du doon nit waaye nite googu nag ay jikko lay doon jikko yooyu yëpp nag daa daje ci monsieur le ministre Yankhoba Diattara te loolu jikkoy ngor la ñoo jikko yi mooy ngor ak kóllëre ak sàmm ne yooyu yëpp dafa daje ci moom ne ñoom gii mu ñëw nii bu toogoon ci këram jël kurusam julli ñaari rakkaam téye kurusam lu waay am ci guddi gi dana ko am waaye dàkkuk bëgguk sunu borom ak bëgguk sallallahu alayhi wa sallam dàkk bëgguk sëñ Tuubaa dàkk it bëgguk sëriñ Saalihu Touré
moo tax mu ñëw tey jii ci kër gi waaye teen la boo xamante ni ku nekk ma nga ci sa kër mën ngaa tànk dal di naan soo demee nag kóllëre rek ak gore moo la indi ci barab bii tey ne noonu it nga àndee woon ak Serigne Saliou Touré ne ànd googu ngay sàmm ba léegi te fa mu jaar ak Serigne bi ne fépp fu mu jaar ak Serigne Saliou Touré Serigne Cheikh nee na jaar nga ak moom fu ko raw ne te mosoo ko wax ku yàlla bind danañu jokkoo ci lu bari ne Serigne bi ne nga féete ko fu bare ne te doon nangu sax ku ko wax ne loolu nag Serigne bi ne mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal sunu borom yokku saw fan yokku sa wér waaye nee na kër gii nga ñëw moom sa kërug bopp la yow nee na lu fi nit sañ nga ko fi cër bu fi nit am nga ko fi nee loolu ak sab liggéey moo la ko may ak sab taxawaay nee te loolu nag du fi jóg mukk nag nee weeru koor bu ñëwee non nii nga koy dundale ci fulku bi nee am na ñu bëri ñoo xam ne nag ñemewuñ lool nag waaye yow monsieur le ministre saa soo waree ñëw rek doo gisati dara ñëw rek ngay gis nee sëñ bi ne kon nag mu ngi dellu la ñaanal bu baax kër gi nga ñëw tamit nee boroom dafay jaamu yàlla ñaan fi nee ba baram wax ne ku fi dugg dootoo deltu gannaaw mukk nee loolu yi Serigne Saliou Touré moo ko waxal boppam nee Serigne bi ne mi ngi lay ñaanal ci barkeb liggéey boobee yéena ji nga am ci liggéeyal réew mi sunu borom kattanal la dëgëral la ba sa yéena àgg nga liggéeyal askan wi ba làq seen ngërëm nee sëriñ bi ne am na ci naan ñaan ngoo ko yaakaar bu wér a wér nee mbir mën naa ñëw yéex waaye lu yàgg-yàgg dana mës a agsi nag waaye nag lay tax muy agsi loolu la ñuy ñaan mooy wér ak gudd fan boo amee rek li nga bëgg ci réew mi di nga ko am jërëjëf jërëjëf kon ñu taal loxoy sëriñ bi ñaan amin amin لجد بالخويا ذوي الإيمان في عجل حتى تبصر من قد كان أزنانا بكونك القاهر الجبار روتنا يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وخل طبيبي يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وخل